Serigne Moustapha Gueye alim la woon abid la woon nekkoon ku baax waajuram wu jigéen mooy soxna Xadi Jaw bokk ci waa Njeng Jaw waajuram wu góor di Serigne Malick Asta Gueye mu feeñ jamono ci atum 1930 Serigne Moustapha Gueye tàmbale am njàngum alxuraan ci waajuram wu góor nekkoon jàngalekat waajuram Serigne Malick nekkoon ku am may lool nekkoon itam bindkat ñi daa ko wax Serigne Malick Katib ginnaaw bi itam dem na njaareem mottali am njàngam ci Serigne Mor Mbay Siise njaareem moom léppam dafa baatine li ci zahir lu tuutee tuuti la muy ku yàgg bëgg alxuraan lool ku yàgg bëgg xasida la daan bind lu bari ci ay kaamil di ko jox Serigne Mor Mbay Siise di bind xasida lu bari mook Serigne Mor Mbay ñi bokk di bind ak yeneen mag yi fi nekkoon ñu di ko dajale bu matee ay dollu Serigne Moustapha mi la koy jox lu ci ëpp mu dem yet ko Serigne Fallou Serigne Moustapha doonoon koo xam ne Serigne Malick Asta mi nga xam ne mooy waajuram bi Serigne Touba cheikhalee Cheikh Mababou ba mu demee Serigne Malick Asta daa jébbalu ci Serigne Mababou ndax bàyyi la ci moom bi mu jébbaloo ci moom nag Serigne Malick bëgg gi mu bëggoon alxuraan mu bind kaamil bu rafet jox ko Serigne Mababou Serigne Mababou jël kaamil ba boole ko xaalis indil ko Cheikhul Khadim bi Serigne Touba xoolee kaamil bi jàng ko aw yoon ne Mababou kii ku mu maanaam lim jublu foofu mooy ku bind kaamil bi Serigne Mababou ne ko kii de sama dooma waaye daa bokk ci samay fere mu ne ko demal andi ko mu jébbalu ci man kii ma war a nekkub sëriñam loolu moo tax Cheikh Mababou dem jëli ko andi ko mu jébbal ci Serigne Touba nekkoon na ci daaray kaamil itam am nay jamono Serigne Touba day wax ne kër gi luñ fiy liggéey nañ tànn ñu watta alxuraan te na ko Malick Asta jiite loolu nag dafa dem ba ci Serigne Moustapha kër Serigne Bassirou gi loo fi gis ci miir wala luñ tabax lu mën a doon rek bu dul mbaarum fulku mi Serigne Moustapha Gueye moo ko fi def mu nekkoon itam ku xaraña lool ci wàllum jàngale moom Serigne Moustapha Gueye maanaam ki am xelam neex xam na ni mu koy jàngale ba du sonn ki nga xam ne itam am xelam dafa naqari xam na ni mu koy jàngale ba du sonn nga xam ne moom ku amoon pédagogie la lool ci wàllum jàngale nekkoon itam ku ñemee naa fi la guddi lool moom Serigne Moustapha Gueye alxuraan itam mu ko daan tari ci façon tari wu yéeme mu nekkoon ku man alxuraan lool wax nañ ne sax boo ko daan jox ëlloo bu koy topp day cuqati yàq yi defar ko ba noppi door topp nee nañu Serigne Mor Mbay Siise wax na ne Moustapha Gueye waliyu la mu nekk koo xam ne day ku ñemee def lu baax lool nee nañu bi nga xamee ne sampagut kër ci la tàmbalee def boolu hôpital nga xam ne saa bu doo ngay yalwaan yi ba ñëw dana ko tànn ñaari bool yu baax defar ko ngir mu jëm hôpital Serigne Moustapha Gueye nekkoon ku jàmbaar lool ñu déglu lenn ci ay kàdduy seere melukaanu Serigne Moustapha de moom bokkoon na ci gaay alxuraan di wax naan allazina yunfiquna fi sarra'i wa darra'i wa kaasimin al-xaysa wal aafina anin naasi wallahu yuhibbul muhsinin waaye boobu moom bokkoon na ci ak dundam ndax nit la woon koo xam ne mu am ci yow lu ko neex ak mu am ci yow lu ko naqari du tee wala gisee du tee muy jëf ngir yàlla ci yow noonu la ko yàlla bindee woon nekkoon na it koo xam ne ku bëggoon nit ku farlu la te amoon njàmbaar ndax na bokk na ci ñi ko xam ne da leen a miinoon te daan sàkku ci moom ñaan ku ci ñëw lim lay njëkk a laaj ndax am nga kër bu mooy ku nit ku téye boppam te bañ a bàyyi boppam kenn ku dul yàlla loolu lu mu soppoon ci doomu aadama la mu sopp loolu nit ku jubit bu koy jàngale da koy wane ci mbooloo moo xam ne ñi ci da ni ñuy jàngi alxuraan la ñuy jàngi jub ko man mii di doomam ñu duppee ma ko ak yow mi jóge faneen te tege ci saaral mustaqim ñun la yemale te sunu dajee sax maa ngi yow fi moom ci yow lay ëppee maslaa ci yow ndax la may xoom mooy kii moom waaru biir la du booy waaye kii moom ginnaaw dafa ànd ak kii su ma jeelee sama mbir ci kii day mel ne ci sama bopp rek la ne te man yàlla rek laa fi nekkal du tee nag ak yàlla ji ngeen seq ak bokk gi dana ko doxal sa digganteeg moom bu sañoon it lépp lu mu lay defal ci baatin du doon looy xam waaw du doon lu muy jëfante yow nga di ko xam lu muy nëbb dana ko nëbb ba nga mënoo ko ñàkk bañ a xam ci sa xelu waaye bu sañoon dana la dimbali ndimbal lu rëy te doo ci xam dara. ñaarif la woon joo xam ne sëñ Ilimaan moom di taawam bu xëyoon ñëw ne ko dama bëggoon a dem Tamba liggéey mel ne mooy gën ci man daf koy laaj ndax xam nga ko fa ndax xam nga fa kenn mu ne ko waaw kon léegi ñu di wut sàkku la war ngay waaj ñu defal lay ñaan nga dem daawul xëccoo loolu nag xaarif la woon xaarif woon la itam na soxna du xëccoo kenn ci dara boo xasee xam li nga war a xam loo tànn rek
dala ci daal di fekk si saa boo demee ba fa nga jëmoon it amatoo fa lu leer boo dellusee it lam jàppoon ci yow ngay jàpp nit la woon koo xam ne ay jukkoom neexut a wax ci ay audio. dama julli gee rek toog di ko wàccil afkaar bi ba ci fajar ma tëddaat noonu di dallu mu mel ne xam naa gént la ndax man du ma ko xam dara waaye gént ga daf maa rafet loo jot ndax dañ ne ma sëñ Moustapha Gueye de lal bi ñu ko lalal dara bañ ca lal ba wajadoo maa xamiloo xaajaroon lañ ci bind waaw daal ne ma yére yam sol astafurlah dañ ne ma lal dara ba dañ caa bind wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduuhu indallaahi wa xayran wa ahsana ajran daal ne ma mbub mañ ko solal jëmmi lal ba mooy loola dara bañ ca lal mooy wajadoo maa xamiloo xaajaran mu ne ma mbalaan mañ ko sàng dañ caa bind innal muttaqiina fii jannaatin wa nahaarin fii maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin wallahi noonu laa ko gënte ci fajar muy lu yéeme nag ma xool ñetti laay yooyu te moom dundam gépp ci loolu la ne woon wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduuhu indallaahi dundam gépp ci loolu la ko waaw wa xayran wa ahsana ajran la yàlla ne màgg na moom xam nga yëpp kenn xamul fu mu yàq waaw mu ne dara bañ ca lal mooy loola mooy lal ba mu ne dara bañ ca lal mooy wajadoo maa xamiloo xaadiran fekk muy door a génn àdduna kon xam nga macha allah mu ne mbalaan moom mooy innal muttaqiina fii jannaatin wa nahaarin fii maq'adi sidqin inda malikin muqtadir yàlla na ko yàlla fayal rek te bàyyi nu gannaawam nu yàgg koo fàttali ko yàgg koo ñaanal yàlla taas na ci barkeem njaboot gi mu fi bàyyi it yàlla na leen yàlla sàmm te barkeel te gën leen a déggali ci biir ak ci biti ci barke Sëñ Tuubaa. kooku mooy Serigne Moustapha Gueye mi ngi fi bàyyikoo ci atum 2023 yàlla na ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem.